mom neena mom nak lol la gis ci yow neena fa ma sa nekit sopep mam khalifa lol mo nekkon alaq neena lolit mo nekkon alaq neena mo nekkon digeentem ak sid lamine ñess neena su ma san genné ab téré neena do karan yonne jox ko oustaz assane diouf neena mu xol ko neena bu noppé nak oustaz sidi jang kat nga dé waye nak sama waji dal amul morom mu rétan neena sa waji kenn duko tekkelé kenn neena lolou moko indi fi tay neena mu ñew nak di sakku ak ñaan diko sakul rew mu yépp diko sakul ñepp ndax fi senegal tollu neena ñepp am nañ ci am tit te jamm rek mo jig rew mi jamm nak yaakar nañ ko fi ci keur mam khalifa diko ñaanit mu ñaanal xalé yi xalé yi son nañ lool te am rew ay xalé ñoko yor te fi ñi nga xamne ñoy sonu def lu tax xalé yi liggey ñoy sonu di def li tax xalé yi liggey ñom tamit sonu nañu ñomit sonu nañ ñi investir ñi nga xay dañu investir sonu nañu senegal amna économie senegal amna économique senegal amna xaliss senegal amna xaliss waye li ci ëpp dañ koy jox tuba bi lool nak motax suñu xalé yi sonu yagul neena yagul amna groupe bu genn ñukay wax G50 ñukay wax C50 nga xamne ñoy groupe investisseur yi nga xamne ñoy ay projet ci Sénégal ñoy nga xamne ño jité ñi nga xamne ñoy groupe investisseur yi nga xamne ño jité Sénégal yor ay entreprise yor xalé yi di jël ci Sénégal yi kenn ku nekk fa nga dëkk nga fay def teranga kenn ku ne fa nga dëkk nga fay def teranga kenn ku nekk ñu xam la kenn ku nekk ñu xam la dem bay laccé poras yi ni joxe ci senegal ngir yalla nañ ci am xaj ngir yalla nañ ci am xaj ngir ñak gu ñak am ci projet ngir ñak gu ñak am ci projet yi lolu nak neena lolu nak rew mum xew rew mum xew wares nako xolat wares na ca wax wares na ca wax wares na ca ñaan wares na ca ñaan kon lolu bokku na ci sama tank neena kon lolu bokku na ci ay tankam taxaw ñooñu neen beugit nga taxaw ñooñu taxawit kep kuy taxaw ngir xalé yi liggey taxaw kep kuy dimbal nit ñi ci social taxaw kep kuy dimbalé nit ñi ci social groupe bobu mën nañ ci tuddu ko jité néna groupe bobu mën nañu tuddu kiko jité muy président Ablaye Sylla néna du mom rek juroom fukk lañ kenn ku ci né yaangi def la nga man yaangi def la nga man ak ñeneen ñu xamul ak ñeneen ñin xamul ak ñeneen ñu bëgg taxaw xalé yi ak ñeneen ñu bëgg taxaw xalé yi bëgg bëgg bi ben rek la nga xamné bëgg bëgg bi ben la moy na xalé sénégal yi liggéey kon li sénégal gep la ko mbogi def néna kon li nak sénégal gep la ko waxandol ñu dékk ko néna ñaan nako ci kanam khalifa bi néna dana ko ñaan ci kanam khalifa yépp ñu taxawu sénégal fi ma nek nak néna fi mu nek nak limay wax tuul ak politique dara néna limi wax nak jotti wut ak politique dara néna politique mom duko tuddu ci kanam khalifa néna suñu sakku ñaan damay wax rek lima bëgg day wax rek lim bëgg taxawu xalé yi taxawu xalé yi taxawu ñi nga xane ñoy investir yi taxawu xalé yi neena tuddu na ci président Ablaye Sylla comme misal tuddu ci C50 comme misal neena lolu doyna mu yam fofu neena mi ngi lay gëreum di la sante di sante imam amar mi nga xamne son na ci lool momit neena di sante kawlax gep neena di yeesalat soppem ci mam khalifa neena su waxe mam khalifa waxna mam ablay neena di yeesaral soppem ci yow mi neena dila ñaanal fa nu guddu mom nak mo am ñaan neena yow nak ya am ñaan waye nak seen mom yeneem muy nga gën fe yag lool te moy yeneb julit bu ne assalamu alaykum wa rahmatullahi ala rahibir rahim
أزكى سلام كري المسك نفحته معطرا بنواحي شيخي فواحي ينك كان مشي أحمد بامبا قل أوصافينك شيخ تقي نقي عيلم علم فما ثنائي بمطريه وأمداحي هو الجلالاني تفسير لمنصبكم مصباح علم كضوء الصبح اللماحي منكو يو القرآن جيو جوخي موي يو جمي القرآن كون سجمو جوخي waye la ci gëna neex moy yoon wi mu ne ko nak ci téré bi ci nga daqé ci nga alagé ci nga yaqé bëpp pexef sétané bokay day jug ngir féwale kër sëriñ ci mu ne ko bihi tatarassa an kaydil gharuri wa qad a'adda maadhiya asyafin warbahi mu ne ko cheikh ahmed bamba lazirta bul dañ lazilta tarabu ma asat wa ma fataqat aydulu shati bi irabi nu islahi xolal ma lolu mune lima koy wey ni du dama qabal de diko wax lu ko neex de dafa nek ci cheikh ahmed bamba lolu mam khalifa wax shaykhul taqiyyin lolu tabarakallah kon sa yon wi yon la wo xame ni amna ndegugum tagu tek ko ci ndegugu deugar hadhi al aqdam bitilka kon bo ñewé fekk ci khalifa bi ziaré ko yëkëti kamil jox ko kon def nga la sa mam defon yalna yalla defal la lam defalon samam ci barki yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam tabarakallah nga ñewit ñaanal rewmi sakku khalifa bi ñaanal rewmi ndax rewmi am jamm ndax ñun mënu ñu dem feneen amuñ leneen rewmi lañ am di am mbekté bu baax ak contente ci tank yi nga xamne mom nga ñew fi ci lew nañ seen da nga yag ka mebet mune bëgg fe yag ñew waye yalla mi ngi ko soora dogal ci dogalam bëw mune koku nak kon duñ def lu def ci sant yalla sa ñew gi nga xamne mom nga ñew fi muy jëf jo xamne yalla ay kessé la mune duhut commerce duhut ngir autour mune sa tanki l'islam rek nga ko doxal mune ndax yow l'islam mo la ñor l'islam mo la yëkëti mune comme ni mako waxé kër gi moy kër khalifatul haji mohammed daan wax né sama kër gi ku ajom narta faju du fi duggu té duggu ngeen fi mu wax né té képp ku fi duggu jangoro jo mëna am ya xam nga wax ko wala waxoko té jangoro ñaar la jangoro yaram ak jangoro pos té mune yoy yeb inshallah yalla yalla fajj ko amma li wax ci alhadji abdoulaye mune liñ wax ci alhadji abdoulaye ñes ak ci mam mor jaar mum ndax ño bokon dara mune kerek bañuy taggo ñu lorolante dehalante lañ wax ñom ñaar kenn ku ci ne ku ñëk genn adina sa morom na sa morom ñew sa bamel jangal la fa ñeen fukki l'ikhlas amna nak ñeneen ñu wax ne ñeen fukki yasin waye dal lepp ben la moy ñaan yalla rek waye lepp ben la momin muneko ak yawit ndax mag ni yalla rek lañ andon yalla joju nak mo fi nek ba legi mune bayam tabarakallah wutu ala jablay ñes mune bayam khalifatu haji muhammad mo wax ci lamiñam khalifa bi deg ndax mune midi la fa ag ndax mune mitere dem jaarim waye midi le gis cheikh ahmed bamba mune bam nuyonte ak mom muneko kagn nga ñew muneko baada midi muneko hu muneko yo doomi soxna nga te doomi soxna xama mag ñi bëgg yoon nasaraan du wata wax nasaraan muneko ah muneko wax ji ma waxe de muneko lak bi de lakap yu noko ma wax ko
mune mom mi o telephone joko mom ca koor goga nona tabarakallah na nga waxe mune kon nak te mom mune mom dara ñoru ko luddou diine mune set diine mom bu xasse taxaw setul alal mune ta alhamdullilah rabbil alamin mi ngi sante yalla bu baax mune limi sante moy yalla da ka may doylu mom dal doylu dal yalla may nako ko mune luma am te yalla jox ko mune sante nako yalla doylo nako mune luma amut mune yalla ko ko xagn mu tok sante yalla tabarakallah mune keur gi nak mi ngi ñaan yalla tank yi fi duggé mune yalla nako yalla def muy ay hiw ñel len muy jaamu yalla gu yalla nango mune tank yi ngeen di demé mune yalla nako yalla def muy yiw yalla def ko muy faruk bakkar yokul len nak fanu guddou tem hande wer ak natange ak fanu guddou ak lepp lo xamne soxla nañ ko rek te muy defa diine yalla yalla def doxlo dox len ko jox ñuko ñunit assalamu alaykum wa rahmatullah tabarakallah.